asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci gént di sangu bu am leeral yuñ jotoon a indi ak ay takk-takk yu am solo ñu waxoon ne nag danañ ko yëgale tey ji incha allah joxewaat ci yeneen takk-takk ak yeneen màndarga ak yeneen junj yoo xam ne ñaare gént di sangu mën na koy tegtale ci gént. masalan gént di sangu ci géej ndax moom tamit bari na nit ñi liñ koy laaj lool waaye gént di sangu ci géej lu baax la dana tekki njàqare luy dañ. bu dee nag koo xam ne danga sangu ci géej ba lab ci ndox mi loolu day tekki ay jafe-jafe waaye bu fekkee da nga nekk ci kaw di fay di sangu noonu moom baax na njàqare luy dañ la. gént di lab nag bu fekkoon ne ku nekk ba sax nga ko géntal nekk maanaam ku faatu nga ko géntal loolu day tekki ay jafe-jafe ci moom maanaam benn ñu am luñ koy toppee wala ñu koy xisaab wala muy mbugal ci moom. kon yu mel noonu boo ko géntalee ku nekk bar sax danga koy saraxel rek ñaanal ko ak njëggal. gént am janaba di ko sangoo maanaam gént am janaba ci gént gi di sangu janaba comme sangu farata ni nga ko xamee ba tey loolu dana tekki ay jafe-jafe buy njàqare wala bàkkaar wala tilim yaram soo géntee nekk am janaba di ko sango yooyu yëpp mën na koy tegtale moom it tegtal bu baax la ci gént. gént di sangu ciy tuur moom it bari na ñoo xam ne yu mel noonu da leen di dikkal gént ñu nekk ci tuur di sangu. bu dee nag ñoo xam ne dañoo amee tuur léeg-léeg tuur yi ci boppam mën na leen ji feeñu maanaam rab ya di leen feeñoo noonu ci boppam xañ na ngir di leen xamal ne maanaam foofa lañ bokk ak tamit di leen junju ne bu fekkee tuur ya dañ ko war a toppatoo te toppatoo wuñ ko ak xeet yu deme noonu am na ci ñenn ci famille bi ñoo xam ne tuur yi da leen di feeñu du leen wan yu mel noonu. wala sax nga yëngatu ci wàllu fajum rab waaw nga yëngatu ci wàllu fajum rab it mën ngaa joxe garab wala nga def listixaar wala xeet yu mel noonu ñu lay junj de la xamal ne kii boroomi tuur la bu ko defee nga bàyyi ci xel ak di nga war a xam nan ngay war a jëflanteeg moom. ay tuur nag bokkul ak ay xàmb léeg-léeg ñi danan wax xàmm jublu ci ay tuur waaye xàmm ci wolof mooy bépp barab boo xam ne dañ fay sangoo garab wolof loolu lay tudde xàmm. mën na laa may garab sax na la dee koy def ay xàmm maanaam dee koy def ay càngat loolu mooy xàmm. tuur nag mooy loo xam ne ay yëfi maam la maanaam barab la yoo xam ne maam ya ñoo ko daa def aw làkk lay doon wala roq lay doon boo xam ne seeni bagage yi bopp lay doon nga xam dañ ci daan jëflante ak ay rab utal leen seen barabu bopp benn di leen fa defal ñoom lañ bëgg moo xam ay samp la moo xam dafa tuur deret moo xam dafa tuur am soow moo tax sax ñu jël baat boobu di ko jëfandikoo ci tuur moo xam ay samp la ay béjj nag xëy di dema noonu yuñ fay def yooyu nag day dem ba nekk cosaan topp famille bi nga xam ne saa yu nekk rek mën nañ leen di feeñu wala ñu leen di sonn wala ñu leen di jàpp ngir bëgg ñu dekkalaat loolu yooyu mooy ay tuur nag li ci ëpp nag diine l'islam bi mu ñëwee ci li ci ëpp nag da ko tere maanaam di rey ci loo xam ne defoo ko ngir yàlla wala di xeet yu dema noonu wala di samp
ak di bëggal jinne yooyu ci bare bari lislaam da ko aaye bokk nag ak xàmb. ku gént di sangu bisub ajjuma loolu dana tekki mbégte njàqare nuy leen moo ku gént di sangu bisub tabaski wala bisub koor yi wala xeet yu dema noonu yooyu day tekki mbégte bu fekkoon ne ku nekk ci jafe-jafe la wala kuñ tëj kaso wala xeet yu dema noonu wala ak wéradi wala ku nekk ci ak wéradi maanaam ku tëddal la hôpital yooyu yëpp mbégte muy dikk la ci moom. ku gént nag bëgg a sangu ci biir gént gi ngay wër foo sangoo te amoo ko benn ñaare duus boo dem fekk fa am ko fa ne yu mel noonu day faral di am wala nga bëgg a dem duus munoo dem duus ndax yaa ngi war foo ko def te amoo ko ndax duus boo dem day fekk ñu occupé ko wala nit ña bari fa di rang xëyti gént yu mel noonu day faral di am loolu nag ñaare benn njàqare lu dañagut lay tegtale waaye laa ngay lijjanti loo xam ne am na gàllankoor wala ay jafe-jafe yu teggi ko gut yu mel noonu dana koy waral nga xam ne ci biir gént gépp da ngay war ba sonn te doo li nga bëgg doo ko am maanaam sa aajo du saafarawu loolu nag ay tegtal ci ay jafe-jafe yu dañagut la ak gàllankoor. bu fekkoon ne koy ñaanal la ngay gént lu mel noonu ñi xamal ni amagoo ijaaba. ku gént di sangu nag ci ndox moo xam ne ndox mu nëx la wala ndox mu salte bu fekkoon na koo xam ne dañ laa jox gàllaaj nga gént lu mel noonu day tekki gàllaaj guñ lay jox baaxul. dana tekki it naqar wu dañagut loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni sëy ngay gént di sangu moo xam da ngay sangook saabu wala nga sangu daal ba sangu ba set wala géej loolu day tekki soxna su baax day tekki jëkkër ju baax loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax. kon mbokk yi lii lañ leen indilaatoon ci gént di sangu ndax gént kenn mënu koo jeexal waaye nag boo ci baree taktal yoo jàpp rek yooyu moo lay dimbali ba nga mën a xam boo géntatee doonte indiwuñ ko ci tegtal yi sam xel dana la mën a junju ñaare la muy firi. kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.